gars yi nuyu naa leen ziar naa leen Sénégal nag man xam naa ni patriotes yi rek ñoo bëgg Sénégal patriotes yi rek ñoo bëgg Sénégal ndax démb bi président Diomaye diglee ñu bale dëkk bi waaye dëkk bi yéen ñëpp fi ngeen dëkk te boo xoolee quartier yi ëpp ay mbër mooy Indone ndax gis ngeen benn mbër bu génn futteeku di bale baa muy sekkati ay canal ndax teg ngeen ko bët du musicien du mbërum làmb du footballeur du dara patriote yi rek ñoo doon génn di bale ci dëkk bi te yéen bu ñu waxee ngeen ne ñun Pikine lañ am ñii ne Parcelles lañ am ñii ne Géejawaay lañ am Géejawaay ci mbale mi la ak Parcelles ñii naan Caaroy dangaa gis benn mbëru Caaroy bu bale wala bu Pikine wala bu fële nu mën soxee sax Kër Massar la xawma jàmm gën kenn génnut mooy wane ni ci système bi lañ bokk. te yéen chaque jour da ngeen naan génn fii di mbarare. waaw professeur. waaw lii war nga cee wax. dama ne mbëri bu ñu fontoo. waaw. seen preuve yu rëy yooyu. am na ba toll na ay kii. canal yi war nañ cee mën a dugg wax. Sénégal nag yéen da ngeen koo séddoo woon ba pare bu fi Amadou Ba continué woon di toog. ñu dañuy yàqu. mbër yi bëgguñu Sénégal gars yi toog ci télé yi di wax ni bëgguñu Sénégal de. kenn démb laa xam ne ñu baax. mais gis ngeen. li ñu song nii ne Sénégal dañ koy defar dañ koy daan. force. ñun wéet moom yàgg nañ ci. waaw. wéet président Ousmane Sonko ba ne ànd ak moom ñu ko ñeme bëriwut 2021 ban ko tuumaalee tuuma ja ñi ko gëmoon bëriwut waaye xeex nañ ba convaincre sénégalais yi. xam nga tamit danañ ci nekk ba convaincre sénégalais yi. xam nga lu ma gën a jaaxal. professeur. booy bu ñu daan taal dañ naan bu ñu yàq dëkk bi. bu ñu yàq dëkk kenn ku ne taawar yi. léegi ñu ngi defar dëkk tey bi ñuy defar dëkk bi ñu naan bu ñu yàq dëkk bi kenn génn. ñuy siisu. waaye dëgg ñoo bëri naa feq ñun. ñooy ñoo bëri naa feq ci réew mi ñi toog ci plateau yi xàngee ko dañoo tëjoon seen i buntu kër sax kenn nangut a génn say doom génn yow bu ñuy taal dëkk bi doo génn bu ñuy defar dëkk bi doo génn yow loo bëgg. yéen a bon xol. waaw ana nervi ya. nervi ponkal ya. ñu ni mën nañoo natawaaye canal yi ci Sénégal yëpp. ponkal yoo xam ne toll nañ ni leen neex. ki jëloon nervi yi mën naa jëli meebar. gars yi doon xaj. di duma ñu lay fay. récupérer ay nervi te mënoo récupérer ay liggéeykat. yéen a bon. ndox ba te Amadou Ba toogaatul sekk ci canal de moo sekk ci canal. fekk canal boo xam ne dafa fatt bu tawee. ndoxum taw mi du mën a jàll kër yi di indone. waaw. sekkar ci ko de moo gën a doon farata fuuf nag. di duma waate. ak a ray. waaw te nervi yooyu ngeen jëloon ñu ko doon def ñu ngi fi mënoon ngeen leen jëlaat nag bi ñuy defar dëkk bi. dëgg la de. waaye nag xam nañ lépp xam nañ ne opposition ngeen faraloon lañ leen diggoo nit pour buñ gañee sedd leen ko comme ni ñu yàgg di pàcc réew mi xamoon nañ ko. ndeysaan. waaye nag kasaral seen liggéey boobu kasaral mooy lem gu mbaam naan. loolu de mooy dëgg. mbër yi yërëm leen seen bopp li ngeen nekk lépp ay caaxaan la. bu ngeen dee génn jeunesse bi di leen topp bu jeunesse bi génnee da ngeen di génn mbale mii moom ñëpp ci lañ leen doon xaar ndax ñëpp xamoon nañ du ngeen génn yéen ak musiciens yi yem seen bopp dong nga leen ñor waaye dina fi jóg insha allahu rabbi ay caaxaan dong ci ngeen nekk waaw.